Assalamualaikum téléspectateur Prod by As ñi seetaan di safo Prod by As ñoo leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal di leen nuyu di leen ziaré waaye by As mënuñu dem te ziaré ñu groupe WhatsApp Prod by As 1 ba 6 ñoo ngi leen nuyu baax di leen sant bu ñu waxee soxna Mané Gueye Serigne Cheikh Bousso waaye suñu xarit sëñ Assane Baw ñoo ngi leen nuyu baax a baax di la ziaré waaye Mamiche madame Tabara contribution yi am na solo soxna Aïda Kébé soxna Mounas Baye Saliou Ndiaye garde du temple maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp groupe 5 ñoom amuñu seen fay Bayas waa Femme Chic groupe Facebook suñu xarit lañu day jël thème expert en ko di ko dugal comme thème dama aaw yi baal touche pas à ma sœur groupe WhatsApp Ismaïla Kambi jiite ko waaye Bayas tey de Dakar suñu xarit lañu amuñu seen fay As tey gis nga fu mu génn Lacoste Prod by As bëri nañu taxaw pour jàppale ñu dañuy bëgg a jàppale Prod by As ñu leen non bu ngeen jàppale am récompense lan la As defar na t-shirt yi pare na sur commande la ku ci bëgg rek foo mënti nekk As na dugal numéro téléphone am boo ko woowee mu wax la nu muy demee nga joxe sa adresse mu joxal la ko GP mu fekk si la ba fi nga nekk muy Lacoste Prod by As yi fans Prod by As yi ko moom ñii seetaan di safoo Prod by As ñoo ko moom As xam nu ñuy def tardé na ndax 23 lañu nekkoon dañuy jégal jox ma 24e numéro expert en couple ma staan ko ñu staan ko ma joxe sama point de vue yi ngeen joxe seen point de vue Prod by As expert en couple grand-père. Ah non, 3000 waaw. Pour lan. damay jënd serviette hygiénique. Hygiénique. waaw. lan la. Dara. maa ngi pharmacie bi tey. waaye sa kii doo ko wax mu yàq añ bi damaa war a génn. booy waxal da ngay wax ku la déggal respecté la jox la cër awma lu ma koy wax heure bu paree baax na. Ndeye Fatou moom daf maa bett franchement kii moom daf maa bett trop avant nga koy takk lim ma doon wax lépp ak lim doon def lépp juste pour nga takk ko bett na ma de ki yorul sax jikkoy sëykat bett na ma trop. sëgam yow la bett ma sama man. mais nag yow yaay kilifa yow yaa ko war a yilif. wax ji laay bañ te lu ma neexul rek laa siy jëlee ko bugguma yegg ak moom fenn fii. doy na waar de moom mi ngi bëgg a ëpp lox. Ndeye Fatou añ bi fu mu toll damaa war a génn. yow booy génn ma la moo ci sama yoon yow osé woo xam nga yow lan nga am toog ba añ bi pare mënoo jox la ne la wanal nga wan loolu nga fi am boo ko mënul mënoo dugg ci biir waañ bi togg def ni may def. y a autre chose. maa fi nekk di toggal benn sama paanu njëkk yabaate ngeen torox te osé.
ana 15 minutes ma la laajoon léegi Eva dafa ñëw te damaa bëgg a dem jëli bagage yu ma indi. waaw boobu mooy dégg 15000 laa la waxoon démb. 15 000 nga ma wax mais 10 000 francs laa yor te des fois ngay tàmm habitude su ma la joxee dara su motul nga jéem a débrouiller moo taxi ko. Pape man takkoo ma indi ma ci sa biir kër pour ma lay débrouiller wala may dolli dara danga ma jëlee suñu biir kër donc li war ci man ak li ma lay laaj danga ma koo war a jox mais pas que may jël naan damay dolli wala may débrouiller wala may def dara. li la war la danga koo war a def. xam nga lan laa la bëgg a xam 10 000 francs laa yor moom laa la jox soo munee nga jël ko soo munul nga delloo ma ko est-ce que dégg bu baax li ma la wax yoruma li ma yor jox naa la ko. dangay wax ji yoroo mais ku yorul du takk ku yorul day toog mais ku yorul bu mu takk. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ma yor. waaw. maa def. yaa ngi ci jàpp. ça va. ça va bien. waaw jéggalu de ci li nga fi fekk. ah garaawul garaawul li moom jigéen ju ne jaar na ci. xam nga ñun jigéen ñi moom dañoo xaw a capricieuse yéen a ñuy comprendre rek. loolu de am na Pape sigil ndigaale. ah sigil sa wàll. sigil ndigaale ci li ñu bokk. sigil sa wàll. sa yaay moom ku baaxoon la vraiment goro bu ma bëggoon la amoon naa yéene nag fekk la dëkk ba mais xam nga rek nii ma mel mënuma voyage bu ma dem fenn. waaw comprendre naa la nii moom mënoo cee dem voyage moo dem wax dëgg yàlla de jéggalu bu dee am man maa la ko war a def ndax jigéen gënu la te bés bi nga génnee sama kër dem ci laay doog a yëg métti tu sëy coono bi la dépasse ndeke man la mosuma Pape loolu sama wareef la woon moo tax ma ko doon def jigéen juy sëy ju ne dangaa ñaan yàlla am sëy ci ndam ci sa sëy. am na ñu ko xam Pape sëy dañu naan ñaar la sëy du ñaar sëy kenn la ndax il faut mu am ku tane moroomam. xanaa di wax ni sa jëkkër mu gën a góorgóorlu te xam ni la jigéen jox du góor ñu bëri soxla jamono ji te yàlla di leen ñaanal jàmm yàlla defal leen ko saa su ne te di la ñaanal yéen ñu ci jàmm ak salaam kontaan naa bu baax sax. ñoo fa ani Patra. Patra dafa génn. man de maag sëñ bi sax ñoo ànd nii mu ngi ci yéen a ànd ma xaar waa fan yëpp mu ngi may soññ pour ma ñëw fii. loolu rafet na loolu tey ma pare rek ma ne xam egg si fi benn yoon. Imani kekalu sarangoni turu sa xol bi bubu sa aduna doom daal te yàlla moo koy joxe. danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu l'aspect waa As ñoo seetaanandoo épisode bi muy épisode bu doy waar suite la suite à tout bien suite bi wax na lépp li moo tax tey baax damay tàmbalee ci njëkk bi la yàlla joxee soxna su baax bu la bi nga xam lu mu am yëgala ko bu yàlla dogalee mënu am doom encouragé ko ndax fa nga mujje boo amee jabar mu ne la kànjam nga faju ji même bu fekkente ne da nga bëgg a prouver man mën naa am doom jarul ëmbal takkal keneen andi
moom dina ko gérer waaye pas divorce ak moom di ko fase amul njariñ. il faut ñu xam ni doom yàlla moo ko joxe parfois ñaar nit dañ sëy fekk ñoom ñaar waruñu am doom c'est important parfois ñaar nit dañ sëy fekk ñoom ñaar seen rawaan àndul seen mënuñu am doom ñoom ñaar ci gàttal day am yàlla day def loolu. la preuve bi mu am mënu lay am doom ak waa ji dafa divorcé dem quelque temps après mu jëlee ci ëmb moo lay wan ni yàlla suñu borom moo joxe doom ba pare doom kese du sëy wax naa ko ci bii pass doom kese du sëy yéen a ngi amoon sawkatulal di ko daw ba daj ci leneen kuy neefere mooy njëkk li am nga jabar ji nga xam te ne moo la gën a réew moo la gën a non attends mais arrête sa grand frère bu amee jabar soutenir la jabaram lan la lay coûter lan la lay coûter à ce que sa mag am jabar mu toll ci situation yi mënoo ko jàpp lan la lay coûter nga am sa jabar sa mag am jabar nga bëgg ko comme ni nga bëggee sa grand frère ça te coûte rien mi ngi yow njëkk bi dakk nga beneen nga ñëw si jëkkër ji c'était pas la peine ngay ëmbal pour wan sa jabar ne ko mën naa am doom mënoo nga takk andi ci kër gi mu gérer ko loolu wax naa ko pare as àdduna amul solo sëy yu bëri ñi ngi yàqu à cause de ça 65% sëy au Sénégal mi ngi tas à cause de sama jabar mu am doom sama jëkkër li fa di dafa jaasir te ces choses là amul chance doom yàlla moo ko joxe nit sëy na 20 ans amul doom nit génn njaaloo benn jour am doom moo ne am na doom waaye am na ko ci anam bu ko neexul am na ko ci anam bi am nañ ko xasee giiru dundam ñaata nit ñoo fi xëy tekki doon ay milliardaires bu ñu tuddalee seen démb ñu jëpp seen bopp wala bu ñu xoolee seen bopp ci miroir am kersa wala bu ñu xoolee seen yaay am kersa ñu jéggal ci kàddu yi moo tax doom yàlla moo ko joxe fu mu ko neexee waaw même bu dee donc am ci anam bu ko neexul sax yàlla moo waxoon ni di nga génn da nga njaaloo mu dugal fa doom yàlla moo koy sàkk doom yàlla moo ko joxe nit du ko jox boppam c'est pas pour te condamner yow mi nga xam ne da nga dem am doom ci lu daganul condamné wu ma la Sénégal on a ce problème nit boo demee ci mbedd ñu ëmbal la sax jàppal ne yàlla suñu borom moo ne woon di nga am doom ca foofa donc c'est pas la peine nit di mer nit ñi am doom c'est pas la peine nit di mer nit ñàkk am doom yàlla moo ko joxe quoi qu'il soit waaw léegi sax gars yi dem ba xeeb doom dañ naan nga gis góor ba am doom seen doom lan nga doom bu jigéen mu découragé pour lan góor laa waroon am wala góor laa war a taaloo yaay kan bay tànnal sa bopp li nga war a am ñaata nit am na doom ci anam bu ko neexul mais yàlla moo ko sàkkoon noonu nit gën nañu ëmbal ko mu am doom mais bëggeewu ko noonu mais yàlla moo ne dina destin dina jaar fu mu am doom yàlla moo ko joxe suñu gisee ma insisté ci loolu daf fekk ni épisode bi moo laaj loolu épisode ba wuy loolu te nag gars yi bàyyi di tas sëy ci à cause de détails yi boo amee soxna mënu am doom soutenir ko parce que xam nga kañ la ko yàlla di andi nit sëy na ba découragé ci àddunaam yaakaar dootu am doom mu ko dem bam 45 ans 50 ans bañ naan ko ménopause la yàlla may ko doom ci sëy boobu noonu kuy ñaan di wër di ñaan di wër pour am doom di ko ñaan yàlla na la jig dama ko ñaanal kulli ku am problème mu am doom boo koy ñaan di faju di dem ci ay sëriñ boo ko amee yàlla na doon seen njëglaay épisode bi wax na lépp waru moo sax wax dama waroon bàyyi gars yi wax mais juste pour am na ñi nga xam nga wax grand-père moo leen neex am na ñi nga xam ne grand-père di wax amul leen solo mais yëpp dañuy jóg pour defar rek yàlla na sëy yi defaru yàlla na borom kër yi comprendre seen soxna yi muñal seen borom kër yi ndax li ma waxoon bi passé laa as ñun préparé wuñu pour ñu yor jabar suñu jabar yi préparé wuñ leen pour ñu sëy donc ñu ñëw war a préparé suba parce que amuñu suñu yaay amatuñu temps bu ñu defar maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéggalu ci kàddu yi bu ñaawee na ngeen ma ko jéggal te xam man maa matu la lu ci jub rek yàlla suñu borom lu ci dëng rek mata di doomu aadama ndax man matuma loolu lañ leen andi woon expert en couple woon 24 numéro Lacoste yaa ngi nii pro by As ku ci bëgg rek As na jàll numéro téléphone am by As dig daje ba beneen édition